jërëjëf loolu dëgg la xam nga fu mu nekk nii ñëpp xam nañu géej day dem rek day avancé te am na loo xam ni ñun askan bi ñu ci nekk ak aussi peut être autorité locale ak aussi gouvernement bi war nañu toog mën a waxtaan jël ci ay matuwaay yu nga xam ne bu ëllëgee ñi du am parce que quartier yi nga xam dañ nekk ci langue de barbare bi jóg koox mbaaj dem ba gendal question restructuration boo xam ne ñu posé wu te loolu war na ci seet nu mu mën a nekk parce que on ne sait jamais tey jii Bakar rotu ci waaye bu ëllëgee mën naa musiba bu gën a métti bi am te loolu dañu war a toog fagaru dañuy fagaru toog fagaru balaay musiba di am te loolu responsabilité ñëpp la nañu xam ni dafa am ay décision yoo xam ne dañ ko war a jël def ko ah bu fekkee laaj ñu déplacé nit ñi déplacé leen seen liggéey du yàqu bu laajee aussi ñu def ay digg ñu def ko loolu aussi donc war na bu mën a nekk def ko waaye taatu géej pour def digg dana jafe donc seet yan matuwaay la ñuy def yoo xam ne population duñ ci loolu état bi dana ci mën a taxaw je pense que loolu moo am solo te loolu il faut que concertation mën a am diggante population yi ak autorité yi locales yi ak aussi donc le gouvernement pour que ñu mën a jël ay dispositions bu ëllëgee dootuñu wax ah xamoon nañ ko.